وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين وآخرين منهم لما يلحق بهم وهو عزيز حكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كما زل هامين يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة إلى ذكر الله وصاروا بها ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا وصاروا بها واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا تجارة أو لهوا إليها وتركوك خائفا حيما الحلم من الله ومن التجارة والله إلى أسئلة. لكن تكلم كفاح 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 kontan nan ci yow lol ci teway bi di la ñaanal sun borom taxawu len ta taxawu sa kilifa ga bu baakha baakha baax ta may len ay xewal ta yaatal ko ta yok ko ta gis nan taxwayam ci liggey bi jerejeuf kon yalna la sun borom def mak ta def la mak mu mokal alquran ta def sa barke bu way juri ak sa barke mam ya wacc ci sa kaw barke cheikhul khadim may len ko loxo may len ko loxo jerejeuf newul barke cheikh isa sa mam newul barke serigne madjo paxa sa mam newul barke soxna muslim barke sa mam newul barke khadim rasul sa mam dani ko barke serigne dam sani billahi wallahi wa taala man ko ah soxna ci detay mun ma kenn ku ci nek fa ngay liggey fa ngay faye ko ca man fofu lay liggey muy darul khofon ci sama serigne bis pa modou fall fi la bok kon nuy sakku ci barke cheikhul khadim ñu fal yaram nga ñaanal lan ko bëss bi serigne cheikh fall baye goor lañ ko tuddé té japp na né serigne cheikh ndigal fall yëg nako ba yoné fi teranga ñu ngi doon sentu nak délégation bu joggé ci mom ngir mu addu ci turam yalla mëna def fi ba ngon fi ba bañi tass ñu aksi di jël nuyo bi ak ziar bi diko tek ci loxol serigne modan anta fall mom serigne abdullahi fall mom mam saliou fall mi tok mu dalaleen ñuko ci rakam al imam cheikh ahmad al fadal ibn serigne dam saliou di jeuriñu daara al qur'an mam saliou fall mi tok di len ñaanal ak mbolo mi yag fi lol teber di sante sun baye may ngiran mi nga xamne mok sunu wajur la won tam ñuy gungé ba légui barki demb rek lañ joggé al muridiya mu dafa waxtan wu reey ci mam saliou fall ak njabotam ko defé jox serigne baye ni la kaddu ci ñu and ak yow lu baaxa baax jëf nako fu ko mëta jëfé ndax fa nek mu restafa tari alquran waye tari ko fi nak ci kër mam saliou fall kon da nga dello wattu ci ndala ndax mam saliou mu sañ ci fi mamam dañ ñoo wax yoro njabi fall bam la xasse wuti alquran mo sañ ci nand fall bind na fa fanweri kamil te ben bum ci gestu amut kon ñom alquran ak terbiwu moy seenu yoon naka jek dañuy dem ci daara ji ba joge ci daara ji dem na ci daara yi terbiye lolu moy seenu yoon ci lañ nek naka jek kon nak su fekke ne da ngay nek fi ci eta mam saliou bi njabotu mam saliou tok gor ñi ak jigen ñi gone yow jigen yi ak gone gor yi di tari alquran yu rafet gi nga xaye mom la fi deg fekk ko fi lolou dañ ci am bekte lol sante ci lol di len ci ñaanal dem li ngay ñaan kenn ku nek su dare ba nopi nga ñaanal ko la ay way juram bëgg ci mom yalla nako sun morom agal ci barke sayul khadim yalla nako yalla nang man nak man la yalla natto fi mu ne ma tok fa bursin kuma ndo fen mi serewon su duba tok ñi tok fi muy Seigne Fallou muy Seigne Hassan muy Seigne Omar Bayou ak Seigne Rak suma ni yaay daam fall sama mam
sa simboj mom lañ joxon suma mam Seigne Saliw mo am ci suma nijaay ba fi boursine may koor joge en 1969 ñu ñew jël siko mune mom li fete ci sine monatu fa dem ndax dafa am lo xamne mam Saliw Fall def ko ko baye fi ma tok mo monon na fa tok may tok di tok di do di dox di dox be degene samay sang ñu ngi fi ma joge ci Seigne Muntaka andak Seigne Omar Bayo ma jaar fi set ci samay sang mbub mi ma sol Seigne Fallu mi mo mako solal inshallah barke bi inshallah donc nekul lo xamni tiaxan la ndax nak jangna ligena fanweri attaque ñet ci administration mais bima paré samay mbokk ñoma jël ci tek ma fi ma tek ñi nek samay mbokk luñu xewli dama fi wara taxaw lolu ma fi indi ma andak suma soxna soxna Salimata lo nga xamni papa amad lo seigne mor lo bu ties mom moko jur yayam yayi amad lo nek kuma jigel di domi gour sin kuma ndofen bu mak mo ngi ni top dafa bokk wa Touba bokk ak Baye Fally bokk également ak ñi nga xamne ñoy tidiane deug deug ma ngi leen di sante di leen gëreum yalna yalla yok barke bi xalé yi jang fi yalna leen yalla guddal sen fante lepp sen sen wajuru yi soxlati ñom yalna ko yalla def seen bi nak bam tagate ay talibene ba def ci alquran da leen nos nañu doxé wuté ak ñoña yow nak ma wax ci jëmmi sa serigne bu baax seigne Modou Mbaye Cissé tuuti lo xamne man mako fekke lolou mata wax la dama joge no ak sot fala don jangé ñew and ak ben doomi seigne yaram bañu wax Dial Mbaye ñu gën ko xam ci Yassine biñ fa ñëwé seigne mor fi mu tok ci roxam bo mu daan tok wallahi mu ngi tey khadima ga xit xit ji fo tol di ko ci mbind bi so ñëwé bu sigé xol la né ab soldat nga ko dib soldat nga né duma sa mu né jallal ko dib soldat o ma mu wax ndegata soldat nga moy ku ñëw teunku ci tali bi doy bal mourid lamp cheikh ibrahim fallé ci jiddu soko xamé na waw mu wax ak yow sa aja faju ku jigen ko di soxna Dial lam wax secret duma ko wax way lepp lepp tek na ci avant mo fi joge man mi fi ne man na ma sa lool mu daldi ne li ci sama gannaaw lumu muy ki la jangal yar la boba juma ji la ci djublu ju ñaarem muna muné ma aw ma fa yitté sama lepp fi la bako seigne bamba defal duma dem djulu juma fi la defé lepp kan moy khalifa cheikhul khadim cheikh abdul ahad la ñu wax mune kan moy imam murid ñu ne cheikh abdul qadir mune ko ma solo ñom yaay ñew fi ci man seigne bamba seen baye mu ma defal lolu koku mo la yar mo la tagat mo la jangal fa nga yaro ku fa dem xamne fi du keuruk tiaxan ñaata nit la serigne mor mbay se kilifa ko ba defar ñaata nit la jangal man nan ñum def ñom batin bari na te baaxu cheikhul khadim seigne touba la kon ngiran sa jotaay bi wa daru ko turu seigne hasan mi sunu mak di sunu serigne di sunu mam saliw tay ñu ngi bëc ci jotaay bi neena ko serigne hasan mu ne amana ko xoolu mu jotaay sama baye bari serigne dam abdourahman mu jotto khilafa dedet ci jotaay baye serigne modou mam dedet bu serigne abdullahi salih dakar dedet jotaay serigne salif allah la xole mom la jotaay mom nga tay loolu la sama borom dogal moy seut bi ñeek tok ci seutu mam salih wi na jotaay bi yag rafet and ak ngeerum tan jappale ko tan ci wetam waxtu wu ne nak te nangu ay waxam ak limuy digal ñuy ñu nangu xamne ay dongal ci tuxam lañu nek li mo ñu jëriñ assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh min al khawli wa zura wa inna allaha la hafuwun ghafuru wal ladzina yasaharuna min nisa'ihim suma yahuduna lima khalu wa tahriru raqabati min qabla an yatamaza bismillahir rahmanir rahim
تبارك الذي بيده ملكه وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو عزيز غفور الذي خلق سبع سماوات بحر ما ترى في خلقه لما من تفاوت فجي بزار ترى من الفتور ثم يجي بزار كريتان ينهل به اليك بزار حاسيا وهو عزير ولقد سيان سماع الدنيا بما سبها وجعلناها رجوما لسياتين وقت الرالو مساء سيري وللذين كفروا برب ما صاب جهنم وبئس مصير الظالمين مرفوعات متارات ما اكفره من اي شيء قرأه ثم اماته فاقبره ثم ساقنا لا دساقا متاعا لكم يوم يرزاكر الانسان فاما متاقه وما مخافة وما من جاك فانت لهم فانت لهم تسد وما حليك على يسك وهو يكسي لك الله العظيم نعنى كو نعنى الأيوة جرم سيدين جمم يالله كو يالله أجل لا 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 Allah